salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi nii mbokk yi ziar ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. xam naa yu dul tañ bokk àndaat rek sax li ko waral mooy ñeewantal suñu mbokk jullit ak di laayante biir ak ñoom ak joxoñ danger gi nit ñi mel nii danger ci diine nit ñi ak ëppal ci nit ni mu mënee xañ nit ay yiw yu bari. ëppal ci loo gis lu mënti doon du indi nit ki lu dul ay lor, du ko xañ lu dul ay yiw. moo tax mbir yépp la ca gën mooy daal di digg dóoma. ëppal ci sa diine baaxut, moo tax yàlla daal di doon interpellé ahlul kitaab ne leen laa taxlu fi diinikum, bu leen ëppal ci seen diine, bu leen ëppal ci Isa ibn Maryam. Isa ibn Maryam moo gën képp ku ñuy tudd fii nii ci sunu réew ak ku munti doon, waaye yàlla dafa jël ay nit daal leen di ŋàññi ndax ëppal ku ñu ëppal ci moom. ëppal googu moo leen xañ yiw, moo leen xañ topp li nekk fi seen yiw nekkoon mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ëppal googu nag moom lañuy fekkat ci sunu réew, ay nit daal di koy am ci ay nit ba mu nar leen a xañ yiw yu baree bari. te ñii nii ñoom loolu lañuy ëppal googu lañuy gën a suuxat ci xolu nit ñi. plateau yi ak émission yi nii lañuy gën a suuxat xol muy ëppal googu noonu. fii nag dina mu zaj la ci rek mooy leet ko daan guddi goo xam ne jullit ñëpp koy wër, mu doon guddi gu gën ay junni guddi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy am lu mu ci jàngal. nit ki su fekkee ne ëppalul ci nit war na xam ne kenn ëpput xam-xam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci diina ji, kenn ëpput Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërmande ci umma bi. kon su fekkee ne am na lees war a xam ci laylatul qadr du génn li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi. kon ñaari mbir moo am, la ngay jël di ko toxal ci ko ci saw sëriñ loo ko bëgg-bëgg xoolal te laajal sa bopp laaj yi, ndax sama sëriñ bii moom moo ëpp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam-xam? déedéet. comme lépp lu mu wax mun naa koo vérifier ndax Yonent bi ko wax, ku Yonent waxee moom daf maa toxal rek ma sant ko gërëm ko. su fekkee ne Yonent bi toxalu ko jëlu ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma laajaat ndax kii moo ëpp yërmande Yonent bi ci man? ndax lii mu indi nii fekkee ne Yonent bi xamoon na ko lu ci Yonent bi waxuma ko, ndax moom daa ëpp yërmande ci umma bi? laaj sa bopp loolu rek. ndax sa sëñ moom dafa ëpp yërmande Yonent bi ñoo di joxañ nit ñi lañuy xamee leen xat ba mën caa dogu sax ba di ko wër. ba am na ñoo xam ne bis soo ñëwee ñu daal di koy dundal su guddi ga jeex nañ dañ ci suñu laylatul qadr tey mooy laylatul qadr murid jeex na. ana wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu. te yenn saa bis yi nga xam ne te lañ koy nat comme ni ñëwee ci wax ji day doon bis yoo xam ne la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale nekkut fa lañ ko gën a yaakaar, nekkut fa lañ koy wër. te anam gi sax nit ki mën na koo dundam gépp mën na koo da koy wër te mën na cee bañ a tombe géer dundam gépp. loolu ni ko yàlla sunu borom nar a xañ wala bokk li ko mbir mi nar a xañ ci yow bari na loolu boo kenn waru koo fooy. ñu xam ne diine ji lépp loo xam ne lañ ci wuti yow Yonent bi sallam jàngale ko. amul lenn lu ñuy jagale àjjana lu Yonent bi jàngale na ko. amul lenn lu ñuy soril safara lu Yonent bi jàngale na ko. amut yiw bu mu jàngalut te balaa moo dem mbiri da ko matale. loolu jullit foog mu xam ko. keneen koy toppit na lay jox xanaa kay lam lay ëpp la rek mooy gën laa xam ne Yonent bi indi di la ko jottali. su dee ko jottalee pare mun ngaa dem sa vérifier ndax Yonent bi ko wala ko. yàlla sunu borom ëpp yërmande ñëpp daa jël yéen def ko yërmande mu nekk cadeau ci humanité bi daal di koy jox mun na ko jëlal di nga jottali nit ñi mu nekk njum ci ñoom mu jottali ba pare
mu seedeel ko ne ko tey matal naa ne ko al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum islaama diina. loolu da waroon qaayida woon ci ngay dox foo toll nga xam ne leneen lu lay baareek loolu rek xamal ne ak ëppal la ci nit. ëppal googu nag du la jëriñ fii ci àdduna bal da lay lor te lii na mu saj la ci ni muy lori ay nit ba ñu nar a rate lu baree bari ci yiwu laylatul qadr ndax bokk nañ ci ay aw yoon wala fonk nañ nit ba jàpp nañ ne lépp lu mu wax rek noonu la. sunu delsee ci wax ji li ci jiitu mooy wax ci sax nekkut ne niñ koy faral di présenté wax joo xam ne waxi sëñ bi la mooy loo xam ne góorgóorlu boppam la xëy daal di koy génne wala ñu jàpp ne ab yàlla dog koo déy wala yeneen ti dog koo déy wala baatin la du loolu ci dara lu mu jëlee ci ay ñu ko jiitu la kese. lu mu jëlee ci ñu ko jiitu la te sëñ bi koy topp ay mbiram gis ne ci soo jëlee ci wàllu fiq ci lu ci bari ab muqallid la ci woon. loolu nag du xaste du wàññ du suufeel ko loolu du nekk loo xam ne ayib la naam waaye day jël ku nekk rek teg la sa place. soo jëlee ci wàllu suluk wala ci wàllu fiq lu bari doon taqlid saadatul malikiya ci lu bari soo gisee seeni téere ak yeneen mag yu bari sax seeni téere yi gis ne li ci ëpp mbay ay nuqulaat rek dañuy naql rek yenn saa yi nag ñu taxqiq yenn saa yi seen la ñuy naql daal di sori taxqiq lool ci ay xadis yoo xam ne yu lomp lay doon lompañ lay doon yu feebar ak ci ay wax yoo xam ne yenn saa yi soo ko seetantale donte julee nañ koy borom xam day wuteeg li xam ne ay sawaab wala kulli haal laal def nañ góor nañ la ñu mën ba daal di toxal nit ñi ñoom la ñu war a toxal ay nit ki nag ñoom jàppee leen yàlla ba seeni wax mel ni waxi yàlla la fekk waxi ay borom yi xam-xam ci borom yi xam-xam yi kese la te sax la ñuy toxal waxi borom xam te am na lu fi bari loo xam ne soo ko tegee ci place teg ko ci balance xam-xam mën naa bañ a doon lay gën a wér. soo demee ci suuru gi da ngay gis ne la muy topp mooy saratu suuf yi lu bari taqlid lay ñoom lay indi seen i wax te nag dëmb ko de du ko nekkul tamit koo xam ne da ngay gis ni moom mal honnêteté intellectuelle déedéet day la muy toxal da koy wax ne da koy toxal bal téere yu bari yoom bind sax su koy bind day xam ne téere bii nii nit a ko nafroon ma daal di koy daal di nazm waaw téere sàngam bii dama ko ma fekk suñu sama sëriñ Sanusi ma gis ne téere mooy téere bi gën a mel tawxiid ci gis na moom ma daal di koy def ko nazm ma daal ne ko prose ma def ko poème gis naa bii nii mooy téere bii ne dama jël dajal la nga xam ne moom la crédit di mani daal di saar ke xatta su bindu téere xam ne téereem la sax dangay gis ne lu ca bari day indi ay waxi borom xam ne maliki moo ci ëpp lii de waxi al-Ufi la mu wax nangam lii la borom wax suy waxeet ci wàllu tasawuf naam da ngay gis ne la muy dem lu yëpp ci loolu lay dellu. kon ku mel noonu nag su fekkee ne daa wax aw wala du xool wax jooju fi mu ko jëlee moom daam day delloo rek kay mbir soo xool wax jooju fi mu ko jëlee pare nag nga xool wax jooju ñooñu ko wax ñoom fan lañ ko teg waaye bul jël wax ji mel ne wax joo xam ne dafa jógee ci wax joo xam ne alquran la wax joo xam ne alquran la indi ko nit ñi nga naan ay sëñ bi loolu dañ ko war a weesu billahi dañ ko war a dépassé ay sëñ bi graaw ay sëñ bi wax nañu lépp jamono ji ñu toll 2024 mën nañoo sax ci ay jamono ba jamono tëjoo ba ñu ibbeeku mën nga doon wutal nit ki ay ngant ay jamono jii nii moom wax dëgg yàlla dañoo la dépassé loolu dañoo la xoolaat mbir yi andi ci ñoo xam ne ci télé yi nit ñoo xam ne dañuy wax nit ñi xam-xam suñuy wax seeni sëriñ ci sax nañu wax xallu ci ñu wax ci loo xam ne day tege ci xam-xam suñu sëriñ jox na nangam ci fiq loolu mi ngi ko teg nangam mi ngi ko jëli téere sàngam boroo xam sàngam la ko jëlee ndax ñoom ay boroo xam la doon toxal boroo xam nga sàngam fii la ko teg lii moo ci wér lii moo ci wérut waaye mal asaf seen téere sëñ sa doo gis ku ko jël taxqiq boo xam ne mooy taxqiq li ñuy tuddee taxqiq ne fii sëñ bi dafay jum fii nii wax na fi nangam lii moo gën a wér lii mooy arrajih fii nii soo waxoon lii moo gën nii soo waxoon nii moo gën nga xam ne au moins nit ñi dinañ jariñu seen sëriñ aqallu shay
waaye dañuy jël seen wax di ko taqdiis wax yoo xam ne saa yi ku jàng tuuti rek xam ne lu juunag sawaab la ñu jël ko taqdiis ko ñu bari di leen ci topp ba ñu yóbbi nit ñi musiba da musiba gënta rëy guddi gu mel nii ñu koy caaxaane ba yóbbu nit ñi di leen fasloo pas boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko saaba yi jàngale ñu ko woon bal daa wuteek al ijmaa bayti bii nii wala bokk wax ji donte moom moo ko tëgg abyaat sëñ bi la moo ko tëggaat ci tëgginam man maa ngi ko fekk ci xawaashi ash-Sharwaani ci mujallad ñetteel wi ci page 463 ngay wax ji mu indi lii nii moom mi ngi ko tëggee ne wa in halla yawmu sawmi fi ahadin fa fi saabil 20 ma rumta fastaqir wa in halla fi l-ithnayni fa'lam bi annahu yuwaafiika nal wasli fi ta'si al-'ushri man la ko tegalee ci yawm ath-thulathaa yawm al-khamis 20 kañ la yawm al-arbaa naam comme ni nga xam ne la ko sëñ bi indi mu dem ba ci biir mu daal di indi la nga xam ne ñeneen wax nañ ko ci beneen nëpp méthodologie mu indi kiran Bujayrimi an Barmawi an Qalyubi qaala al-Ghazali wa ghayruhu in kaana awwal ash-shahri yawm al-ahad aw al-arbaa fa hiya laylatu 29 aw yawm al-ithnayn fa fi laylati 21 aw yawm ath-thulathaa aw yawm al-jum'a fa hiya laylatu 27 aw yawm al-khamis fa fi layla aw fa hiya laylatu 25 aw yawm as-sabt fa hiya laylatu 23 qaala ash-shaykh Abul Hasan wa mudh balagtu sinna ar-rijaal ma faatatni laylatul qadr bi haadhihi al-qaa'ida xam ne kon lii wax la yoo xam ne ay borom yi seeni borom xam-xam ci tasawuf dañ ko wax léegi la lay delloo mbir mooy wax ji nii fan lañ ko fekk ci sunna ban asl la am wax ji amul asl moo tax dañ koy tënk rek wala al-Hafiz Ibn Hajar ci Fathul Baari mu daal di joxoñ wax ji nii ak wax ji nga xam ne kii nga xam ne Abul Hasan wax na ko Abul Hasan bii nii kii di al-Hafiz Ibn Hajar mi nga xam ne Abul Hasan al-Huli al-Maghribi la mais dafa mel ni moo wéree mooy Abul Hasan ñu jul Abul Hasan al-Huli mooy Abul Hasan al-Bakri al-Misri al-ma'ruf ala kulli haal kii di al-Hafiz Ibn Hajar dafa junj wax ji nii daal di xamle ne wax ji dafa wuteeg ahadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ahadis yi xam ne rat na ci Buxaari mu andi ko dafa mbëkkanteeg sax li nga xam ne mooy dëppoo gi nga xam ne saxaaba yi dëppoo nañ ko xam ne wax ji amut li nga xam ne mooy asl ñu déglu rek Hafiz Ibn Hajar doyloo ko ci wax ne wax ji ni amut cosaan te dafay fàtte nit ñi ci ñu def da Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci laylatul qadr muy wër ko ci fukki fan yu mujj wër ko ci bis yi nga xam ne bis yu impair yi pa di ko wër ci bis bi nga xam ne par rapport bis bi weer bi daal di dugg loolu amul cosaan ci li nga xam ne moom mooy diine Hajar ba mu indi wax yi nga xam ne ñoo ne ci laylatul qadr wax yu bari ci saxaaba yi ba ci borom yu mujj mu daal joxoñ wax ji nii daal di tudd Abul Hasan mu ne wa fi haadihi al-ahaadiis ci ahaadiis yi nii mooy wax ci laylatul qadr fiñ koy nañ ko wër ci fukki fan yi mujj ci bisu impair yi ma raddun li qawli Abul Hasan al-Huli dafay delloo waxu Abul Hasan al-Huli lan moo koy delloo al-Maqribi xadiis yi daf koy delloo lu tax la wax moom annahu i'taba laylatul qadr fa lam tafutu tuula umrihi ñu ngi si ba ñu liir sànq ci xawaashi mu neen binaan ala hadi al qaida moom ci qaida bii mu taxaw nee na moo tax nee na ci ayatam ci dundam gépp dëpp ba mu nekkee góor ba tey mu ràññee ba tey bu laylatul qadr musu ko rëcc ci qaida bi la ci la basé ma qaida ban wana takun daa'iman laylatul ahad fa in kaana awwal shahri laylatul ahad waaye su fekkee ne kon kaana laylatu 29 waxal lu mu jar mooy ne kon da koy nattee ci bis bi nga xam ne weer bi ci lay dugg su fekkee ne di samedi dimanche la nang sangam lay doon su fekkee lundi la nangam lay doon waaw mu xamal ne loolu dafay làmbool ne kon yenn saa yi dafay tombeek sax
ay ñaari guddi yoo xam ne dafay doon ci 10 yi nekk ci digg bi mooy ne ma tudd na ko cànk sàmb tudd na nekk yenn say bu doon ci mën a doon le 19 ba waxee loolu ba tey mu ne wa dakara naxwu qawla abul xasan wa kilahuma la asla la asla lahu bal huwa muxaalif li ijmaa'i saxaaba fi ahdi umar kama taqaddam balaa ma ñëw foofu dafa ne wa aaradahu baad man taaxara anhu mooy am na ñeneen ñoo xam ne wute nañu moom ci taxdiide ko noonu mooy ci lënd bi ak ñàngam ñoo am yeneen taxdiid ñu ko def ci bis yi même bis ñoom dañ ci ñu ngi koy nattee ci duggin bi comme niñ ko tuddee sànq Ghazali et cetera koy nattee ci duggin bi waaye ba tey dañuy wutale date bi ñuy joxe wala bokk bis ba ñuy joxe dina wuteeg bis moom bi abul xasan bi joxe mu laaj teg la asla lahu bal huwa muxaalif li ijmaa'i saxaaba waaye loolu amul cosaan amul cislaay amul lay bal dafa wuteeg ci li nga xam ne saxaaba yi ñoom dëppoo nañ ci jamonoy Omar ibn Xattaab comme ni mu ko tuddee wa hada kaafin fi radd wa billahi tawfiq te lii doy na ci delloo ko ci radd ko lii doy na sëkk mooy dafa wuteeg ijmaaw saxaaba la shakk soo demee saxaaba yi ak wuute gu ñuy wuute doon kii naan bis guddi gi kii naan guddi gi doon gis koo xam ne daf ko doon taxdiid ci bis bi nga xam ne ci la weeru koor bi dugg nga xam ne kon ñoo dañoo dëppoo ci ne loolu moom nekkul ci li ñu xamee laylatul qadr te ne ñu sëriñ ginnaaw wax loolu da ngaa wuteeg li xam ijmaa te yàlla sunu boobu lañu waxoon wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu wa yattabi ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira sabili al-mu'minin ci taxdiid laylatul qadr nekk loon di xool ban bis la laylatul qadr di dugg déedéet ngeen ñu daal di koy xam waaye dañ ko doon wër ci fukki fan yi am ñu ko gënoon a yaakaar ci yenn guddi comme Umar ibn Xattaab wala Kaab ibn Malik ci ak ñeneen ci ak gën ko yaakaar ci ñaar fukk ak juróom-ñaari am ñu ko gën a yaakaar ñaar fukk ak juróom-benn bi am ñu ko gën a yaakaar ñaar fukk ak juróom-ñeent bi am ñu ko gën a yaakaar ñaar fukk ak juróom-benn ila axiri waaye amul kenn ci ñoom ko doon taxdiid ci dugginu weer bi bis lay tombeel loolu amul cosaan ci diine amul lu koy saxal ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bal daa wuteeg sunna mu wuteeg li nga xam ne mooy li saxaaba yi daal di dëppoo kon lii mooy li nga xam ne moom mooy li julli wa def leen qadr su ñëwee guddi ñëwee mu wër ko ci fukki fan yi mujj gën a góorgóorlu ci fukki bis wala fukki guddi yi nga xam ne dañoo impair wallahu alam li nasiha laay bi ñi bàyyi ëppal gi ñuy ëppal ci seen sëriñ dañ bàyyi ëppal gi ñuy ëppal amulul njëriñ nit ñi bal mi ngi leen di indi li nga xam ne moom mooy lor te yi def ni alalu àdduna jaru ko fañootu àdduna jaru ko xaas bi lañ ci jox jaru ko diñ ci am ci àdduna jaru ko ndaxte bisa ngi ñëw bis bu diis kenn moo xam ne dërëm mënu faa jëriñ dara kenn mënu faa jëriñ kenn salaamaaleykum wa rahmatullah